alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd waaye mooy nuyoo bi gën a sakkan, nuyoo bi nga xam ne làmboo na jàmm yàlla ak yërmandem ak barkem. yal na yàlla sotti ko ci mboolem jullit ci daraja yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent boobu nga xam ne ñu ngi ci guddeem muy guddi yoo xam ne yu tedd la. jëlee nañ ci waxam mu ne inna qulubukum kaanat bi samaani xizaalin, mu ne seen xol yi daf leen di war ci juróom-ñetti jikko. juróom-ñetti jikko yii nag kenn ku nekk mën na laa ganis, te su fekkee ñëw na ci yow to ci bàyyiwul xel sax dafa mel ni ki ne jikko yooyu yow nekku ci yow. mu ne awwaluha annakum araftumullah falam tuaddi haqqahu. mu ne bi jiitu mooy da ngeen di wax ne xam ngeen yàlla te du ngeen ko jox àqam. kama awjaba alaykum, comme na mu waree. mu mel ni ki ne lii suñ ko waxee bii moom dana laal mboolem aarifina billaahi, ñépp ñi nga xam ne dañuy wootee nga xam nañ yàlla. te xam yàlla li muy jëriñ ci jàmm bi te Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu indil ñi ko mooy day jëriñ ci jaam bi pour mu gën a ragal yàlla, day jëriñ ci jaam bi mu gën a bëgg yàlla, day jëriñ ci jaam bi mu gën a fonk ak yàlla yi, waaye day jëriñ ci jaam bi mu gën a fonk sax jaami yàlla yi. waaye xam yàlla bu demee ba yii ni defu ko ci yow li nga xam leneen la waaye du yàlla. ndax yàlla boo ko xamee danga ko ragal, danga ko gën a ragal ci ki nga xam ne xamu ko. kon loolu lay tekki mu ne bari na ci ñoo xam ne dañuy woote ne xam nañu te duñu jox yàlla ak bi ci war. mu tekki ne fa ma aghnat ankum ma'rifatukum shay'an, mu ne ñooñu seen xam gi du leen jëriñ dara. mu ne ñaareel ba ca topp mooy ne annakum amantum bi rasuli summa xaalaftum bi sunnatihi. mu ne da ngeen di woote ne gëm ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ba pare ngeen di wuuteeg li nga xam ne moom mooy sunnaam. bari na ñoo xam ne gëm nañ yonent bi nee nañ waaye lii sunnay yonent bi moom doo leen ci fekk benn yoon ñi di ko jëf. mu ne nag su fekkee ne noonu la ngeen gëm shariatu islaamiya bii nga xam ne moom la yonent bi indi, ngeen gëm ko ne gëm ngeen yonent bi te du ngeen topp yonent bi di uuteeg moom, kañ ngeen di jot ci meññet mi nga xam ne moom la shariatu islaamiya am ak meññet mi nga xam ne gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. ku xam ne dangaa gëm ki nga gëm te doo ko topp mboolem lu muy joxe wala luy génn njëriñu gëm, su boobaa yow doo ci jot. ndax gëm li muy tekki dëgg-dëgg mooy day firi topp. ki nga gëm danga koy topp mu mën laa jëriñ. mu ne nag comme lu ngeen ko gëm te du ngeen wuuteeg li muy wax, meññeet mi ci nekk du ngeen ko mën a am. mu ne ñetteel ba annakum qara'tum kitaaballahi al-munzili alaykum falam ta'lamu bihi. mu ne bari ci ñoo xam ne tamit
ñi ngi jàng téere yàlla bi muy alquranul karim waaye duñu ko jëfe benn yoon di jàng ay di digle yii di tere yii di ñaaxe yii di digle yii di xuppe yow nga di ko jàng te doo ci jëfandikoo benn nee na kooku ni kon ñetteel ba mooy ne da ngeen gëm ne alquran di ko jàng alquran ji yàlla wàcc si yonent bi te du ngeen ko jëfee wa qultum sami'na wa ata'na ngeen wax ne dégg nañ waaye danañ topp ba pare topp leen ñeenteel ba mooy annakum qultum annakum taxaafuuna min annaar wa antum fi kulli waqtin tuqaddimuuna ilayha bi ma'aazikum fa ayna xawfakum mu ne juróomeel ba mooy da ngeen di wax ne man de damaa ragal safara dangaa ragal safara te ragal gi nga wax ne ragal na ko safara waxtu wu nekk yaa ngi xuus ci mooy yàlla gi yaa ngi xuus ci yi nga xam ne yàlla daf ko tere mu ne yow sa ragal gi anamun kon ragal gi ngay woote anamun ci yow ndax soo ne woon ragal nga safara mboolem li nga xam ne mën naa yóbbu nit ki safara yow war ngaa nekk koo xam ne danga koy moytandiku waaye ragal nga safara te mboolem yi yóbbu nit ki safara yaa ngi ci yow kon sa ragal boobu jar na xoolaat bu baax bu mooy ñeenteel ba juróomeel ba mu ne annakum qultum antum targhabuuna fi ljanna wa antum fi kulli waqtin taf'aluuna ma yub'idukum minha mu ne beneen bi mooy da ngeen di wax ne ñun de man de ku bëgg àjjana bëgg naa àjjana bëgg naa ëllëg su ma génne àdduna yàlla dugal na àjjana mu ne te yow wax jooju ngay wax waxtu wu nekk yaa ngi sàggane ci lépp loo xam ne nii loola war a mën a yóbbu àjjana la mu ne yaa ngi wax ne bëgg nga àjjana xemam nga àjjana te waxtu wu nekk yaa ngi sàggane ci loo xam ne nii daf lay yóbbu àjjana yaa ngi def loo xam ne daf lay jigal ak daf lay sulil àjjana ku bëgg mbir kañ da ngay def loo xam ne daf la fay yóbbu soo ne bëgg ngaa am xaalis da ngay nangoo liggéey soo ne bëgg ngaa nekk ab docteur da ngay nangoo jàngat chiffre li ñuy tax nga nekk docteur lépp li nga bëgg rek pour nga àgg ca fokk nga nangu caa dox waaye ne man dama bëgg a nekk koo xam ne ëllëg dama bëgg a dugg àjjana te waxtu wu nekk yaa ngi jëf lu lay sori loo àjjana nee na kooku nag loolu lu doy waar mu ne kon nag mu ne wa antum fi kulli waqtin taf'aluuna maa yub'idukum minha fa ayna raqibtukum ana seen xebam gi ngeen di wax juróom-benneel ba mooy ne annakum akaltum ni'matal mawla mu ne juróom-benneel ba mooy yéen a ngi lekk xéwalu yàlla yi ndax kenn ku nekk ci ñun su xëyee dana lekk su bëccëgee dana lekk bu ngoonee dana lekk diggante bi sax dana am yeneen yum ci dugal di lekk te loolu yëpp ay xéwalu suñu borom bi subhanahu wa taala walam tashkuru alayha te santu leen te yàlla nee na wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis su ma la joxee xéwal nag ma sant waaye nanga ko waxtaanee te mooy la nga ma sant kon nag yéen yàlla mu ngi leen di xéwalal ba pare di ngeen sant yàlla waaye am na ñoo sax du ñu yam ci ñàkk a sant yàlla waaye dañuy sant nit comme ñoom te wax naa ne balaa nga boo santee nit ba pare rek danga ca war a sant yàlla danga ca war a teg yàlla amal na nit ki moo góorgóorlu defal ko jox la nga di ko lekk wala nga di ko jëfandikoo ci lu mën a doon waaye yàlla nag mooy xéwale xéwal boobu kon nag boo santee kooku war nga caa teg nga sant ki nga xam ne mooy ki joxe xéwal gi juróom-ñaareel ba mooy ne yàlla def ñu digal pour ñu mën a ñu noonoo ak seytaane yàlla def ñu digal ñu noonoo ak seytaane yàlla nañu seytaane seen noonu la te na ngeen ko jàppee ab noonu
mu ne bari na ci ñun ñoo xam ne dañoo jël seytaane def ko mu nekk seen xarit nekk seen àndandoo ñuy jëflante ak moom di duggante ak moom te loolu nekkul li nga xam ne moom la ñu suñu borom bi dëgg mu ne nag am na ñoo sax danañ wax ne man kat seytaane xam naa ne sama noonu la waaye bu jógee rek la seytaane di digle loolu la ñuy def te loolu tamit nekk na loo xam ne baaxul juróom-ñetteel ba nga xam ne moo ci mujj mu ne annakum jaaltum ayuba naasi nasban ayubikum wa ayubikum waraa zuhurikum mu ne kenn ku nekk ci ñun li ci gën a doy waar mooy ñi ci ëpp ci ñun li ñu gis ayubu sa bopp kenn ku nekk rek da ngay xool ayubu jàmbur te yow nga xool sa ayub nga jël ayubu jàmbur teg ko ci kaw di ko feeñal di ko fësal te yow sa ayub nga jël ko sànni ko ci gannaaw bañ kenn gis ko waaye yow gis nga ko damay déglu ci Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé muy wax ne soo taxalee ne diw dafa bon naan diw dafa bon nee na yow bonu waay ji moom loolu la nekkul lu wér ci yow benn danga koo dégg rek nga tax nga ne dafa bon wala su fekkee danga koo gis te ñaareel ku fekkee lu ñuy defee lu tax ñu ne nit ki dafa bon nga fekkee ko yow ca nga bokk kon nit ki soo ne ko dafa bon yow la ko dégg wala nga fekkee ko te boo fekkee fa ñuy defee lu bon yàq ko doon def ñu la yow mbaaye mu tegte ne waaye yow sa mbon yow dafa laa réer kenn ku nekk ci ñun xam ne nu mu mel leer na ko nan ñu ne su dee ku baax la xam na bu dee ku bon la xam na mu teg ci ne kon nag kenn ku nekk war na xool mbiru boppam mu doy ko lool wala si muy xool sax mbiru jàmbur moo tax mu wax ne ñu ëpp ci ñun daal mbiru jàmbur moo ñu gën a ñor problème mu jàmbur ay sikk jàmbur la ñuy gën a lijjante bàyyi suñuy sikk te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne képp koo xam ne jël nga sa sikk def ko sa say bët waxtu woo xalaatee xool sikki jàmbur jël sa bët teg ko ci say sikk dana la doy sëkk ba nga bàyyi sikki jàmbur yi yem ci say sikk kenn ku nekk am na sikk yoo xam ne doy na ko lool mu toog ci moom mu wax ci moom mu jëm koo defar réparé ko ba mu rafet ba mu normal bu boobaa du tala dem ci sikki jàmbur di ko wax waaye tey ñu toll ci jamono boo xam ne mboolem li nga xam ne mooy ay ñaawteef ñu ngi koy génne ci réseaux yi di ko génne di ko wax lépp lu ñaaw di ko wax yi rafet te baax ñu war koo di ko wax sax duñ ko wax dem nañ ba nga xam ne rajo yeeg télé yi da ngay gis ne fësal lu ñaaw moo gën a yomb ci ñoom pour ñu sa fësal lu baax jamono nag bu tolloo foofu war nañu xoolaat bu baax ne war nañoo defar suñu bopp waaye war nañoo defar suñu njaboot yàlla yàlla taxawuñu yàlla yàlla dimbale ñu yàlla teg ñi ci yoon wi mu gën a bëgg ak yoon wi mu gën a gërëm yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu ànd ak ndimbalal yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu doon wax ne jàmbar amul ku yàlla dimbale rek moo am ku yàlla dimbale nga yàpp ku la man kon yàlla nañu ànd ak ndimbalal yàlla ci zahir ak ci baatin ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa akhiru da'wana an alhamdulillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh